jërëjëf Diaf dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa na rek yéen a ngi suivre seen chaîne bi di info 228 TV Sénégal Farba Ngom mi ci kaso bi maanaam fa yàggee duñ ko defu ko tàgg ay mbokkam loolee la journal bi di direct ñu so daal di feesal ba tax na l'observateur dafa mel ni ko naan ko duma la déedéet naaw ba ñu yebalee Mbaye Kadior rek ngir rek mu daal di xool ma daal di saytu santé de Farba Ngom mooy la mu xamle la bu bind ci xetam bu njëkk mooy naan santé Farba Ngom daal mayu ko mu nekk ci kaso maanaam na kaso ba demee na kaso ba tëddee ak wér-gu-yaramam na mu demee mayul kenn rek mu nekk ci kaso bu ñu ko daal di génn rek dana ëppi loxo ba tax na mbir mi dana àgg fépp foo xam ne foogiwuñ ko observateur la mu xam ne nee na Mbaye Kadior la mu bind ci rapport am ba daal moo nekku dalul xel maanaam ba tax na tiital na avocat yi nga xam ne ñooy avocat Farba Ngom yi ba tax ñi saako ci sis bi rek mu daal di dawal li nga xam ne mooy yërmande ci Farba Ngom ngir rek mu daal di koy may li nga xam ne mooy liberté provisoire ngir rek mu daal di dellu këram ba mën a fajjee nee na nag ndax feebar yi nekk ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom feebar yu bari la ba tax na nit ki mënul koo tëddaale ak kaso ni kaso ba tëddee ak feebar yi na mu demee nit mënu koo tëddaale ak ci kaso nee na it ba bu ñu demee loolu it maanaam dana jur lu bare bari ci nga xam ne mooy yaramu Farba Ngom maanaam dana àgg fépp foo xam ne feeguñ ko libération la mu xamle mooy ñett ñoo xam ne seenu kaso ma ngay xeen kuréel bi di section recherche moo leen jàpp ni ki démb gannaaw bañ leen jàppee ci coow escroquerie yi ka nekk ca bopp ba dañuy bind ñenn leen seeni turu ca kayit waa bokk na ci Ndeye Gora Dieng moom nag lañ koy toppee mu nekk fukki million ak benn gannaaw l'observateur la mu xamle nee na fukki million ak benn nag njëkkoon nañu koy toppee loolu lu toll ci fukki million ak ñaar gannaaw boo xam ne takkaloon nañ ko bracelet électronique honorable député Abdoulaye Sylla moom nag ña ngi koy toppee ci lu toll ci 9 milliards 500 millions gannaaw ba ñu tabaskee ba noppi rek la daw daal di génn réew mi le journal bi laajte nee na dafa génn réew mi ngir amal voyage d'affaires am rek dafay daw ngir rek li ñu koy toppee gannaaw loolu it ñu bari doon nañ ko porte plainte ngir rek ay bor yoo xam ne yu bari yoo xam ne amal na leen ko kii di honorable député Abdoulaye Sylla ña ngi koy toppee lu toll ci 9 milliards 500 millions la muy xam le mooy wattandikuloo di xeex di yor ngàndaay gannaaw loo xam ne risque yu bari ma nga ca ci xeex di yor ngàndaay gannaaw ay ñaar yoo xam ne ñaari waay yu doon jàppante gannaaw benn waay ji rek dafa jël li nga xam ne mooy dénk daf ko dóor rek ci digg bopp bi mu daal di ñàkk bakkanam ci saase mu nekk mbir mu doy waar dañu koy tëjee ci diggante Israël ak Irak gannaaw boo xam ne missile bu am doole la boo xam ne Irak daal dina koy sànni fi nga xam ne mooy Israël démb ci minuit gi gannaaw rajaxe na Israël ba tax na ñu bari naan ci Israël nee na ñaari nit rek ak ñett waaye loolu rek xel nangu ko benn yoon ndax missile la boo xam ne fépp fu mu dal rek dafay tasaaroo dafay dem lu sori ci suuf mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne xew na ci diggante Irak ak Israël mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne xew na ci seen diggante foofu la ñuy tëjee xibaar yi di leen jox di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki info 228 TV Sénégal